Simon gis naa ni xel mooy xalaat li jox xol mu gëmu na maawo le cœur a ses raisons que la raison mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax kenn ku ci nekk turam ak santam amaat contentement amaat mbégte teewaat fii ci plateau Warkha TV émission bu mag bi capot bu mag bi di ko def DJ Maam kenn dootu ko présenté askanu Sénégal di nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi wuñu kenn di siyaar ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi di leen ñaanal saa borom fëgg seen bopp ñi caabi féeti ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal suñu borom daal di leen jëlee foofu ba ñu delluwaat ci activités yi am na solo ndax nag nattu la jaam ak pexeem yàlla ak dogalam sunu borom bu la tegee nattu da nga koy nangu di ñaan yàlla mu teggi ko kon yàlla saa borom saafara nattu yëpp di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp émission baa ngi noonu seet si ma tey nag suma frère moom a seet si suma xarit nga xamante ni kenn dootu ko présenté askanu Sénégal xalifa lay doon Ndoumbelane tey nee naa leen Pikine Géejawaay la te defe naa ni Pikine moo jur Géejawaay ci kanam tuuti dinaa xam Pikine moo jur Géejawaay wala Géejawaay moo jur Pikine nuyoo baa ngi noonu waamee Khalifa maa ngi lay siyaar. même DJ Mama ni delloo ziar bu wér. ayca mi ngi noonu tey yaa ma seet si fii ci sama plateau. tey kontaan naa si dal bi. ci Warkha TV. waaw Warkha TV nga seet si ma fas yéene waxtaan ak man. bu rëy bàyyi la nga nuyoog askan wi. waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Kédougou salaamaaleykum Guédiawaye Pikine maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam di nuyu sama famille di nuyu sama soppe di nuyu ñëpp. di ziar di la nuyu yow DJ Mam di nuyu sama mbokk cameraman di nuyu képp koo xam te ne mi ngi liggéey si audiovisuel parce que macha allah. yéen fi nekk quoi. ci mi ngi noonu ñu am contentement am mbégte nuyoo baa ngi noonu Khalifa Ndoumbelane la invité fii ci plateau Warkha TV muy suma nit di suma rakk di suma xarit di ndaanaan boo xamante ni tey bu sàjjee réew mi dina yëngu nanu ko bàyyi xel mi ngi ànd ak doomu ndeyam mi ngi ànd ak frère am xaritam Fallou Galas Baye Mbène borom jumaa ji kenn moom maa ngi koy siyaax di ko jaajëfal waa mais Khalifa. waaw affaire yi ma koy dégg muy nice. ma koy dégg muy kawe. ma koy dégg muy rafet. son yi nice lool. bari tey bu ma bëggoon a xam exact Khalifa. moom mooy ban genre doomu aadama ci biir Géejawaay. waaw ana lan nga may tegal ci table bi frère. man moom benn boy laa bu juddoo Pikine. Stade Dominique. Pikine. koy teranga. Kabo nga. waaw mais nag Géejawaay laa yoroo laa defee lépp. si. ma dugg si musique 2015. xam nga boobu léegi maa ngi xuus ci taxale. ba yàlla dafa ibbil na ma porte ba macha allah. ñu ngi may invité fu ne maa ngi def ay affaire yu nice. di kontaan loo ñëpp di kontaan loo sama famille. nga jékki-jékki rek dugg ci. mu doon affaire bu doy waar. te defe naa ni ku la xam. xam ni avant musique bi. jàng la woon. dëgg la. nan nga mën a boole musique bi ak njàng mi. waaw nekk na lu difficile parce que jàngale woon sax ak football. parce que man tout le temps dama naan gars yi football musique man tànnu ma ko moom moo ma tànn. musique moo la musul woon tànn nekk sama réew. musul nekk sama réew. kon musique moo la bëgg. moo ma tànn quoi. voilà mais nag kontaan naa si alhamdulilah. waaw météo nee na ba may boole jàng. ak musique parce que benn côté mun naa ne ànd na àndul. parce que parfois da ngay raté say devoir sax. bind say texte. voilà des fois concert day nekk dimanche. nga war a xëy lundi jàngi. doo mën a nelaw da nga toog classe parfois. doo mën a composer ñaar yëpp. voilà dafay compliqué. waaw trop. léegi yow affaire yi nan nga ko doon gérer. waaw dama doon gérer mais parce que métti woon na parce que samay waajur ànduñu si woon. musique bi. waaw ànduñu si woon quoi. vraiment départ bi. voilà parce que ñun duñu famille woykat quoi. boo xoolee yow sax xam nga si dara. xam naa ci dara famille woykat. nga am papa ju dëggu. ak yaay ju dëggu. nga jékki-jékki rek musique wuyu si la. nga war a mën a def musique ci biir kër gi. muy faral di compliqué trop ci parents yi. dëggantaan. metti woon na trop tàmbali bi. Trop, mais trop. nan nga def ba génn ci frère. voilà parce que dama dem ba convaincre leen nag musique bi. toog ak ñoom. voilà toog ak ñoom ñu xam. ba génnee benn son bu tudd lii moo ñu wutale. lii moo ñu wutale. voilà maa ngi si wax la lépp bépp ñaawteef. gars yi di dundee parce que man dama koy faral du ma tux du ma naan. taaliba Serigne Babacar Sy laa. donc ñoo koy war a wax voilà du ma ko def. donc yàlla moom aussi musal ñoom di xam ni dem ba xam loolu nag si man. ñu ne kon garaawul pourquoi pas ñu bàyyi ko kon ko loolu choisir. après ñu dem ba toog xam ni kat suñu doom ji. lii la bëgg. dëgg kon léegi mënuñu def dara lu dul gunge ko ci li mu bëgg. voilà àndi ci ak moom. voilà moo tax ragaluma. loolu am na solo. premier son bi nu mu tudd. waaw sama premier son bi ma njëkk a génnee moom. je pense Jaabira la tudd. Jaabira remix mooy bu Sidi Diop bi daal remix. moom nga jël def ko remix. voilà mode rap quoi. voilà boobu mooy sama premier son. vraiment mu nekk succès bu nice 2019 laa ko def. 2019 ba léegi sax mu nee na gars yi moom lañu gën a bëgg sama son yi. mu génn am succès. am succès vraiment. D'accord. am na succès ba ma joué sax final Petit Gallé 2019. d'accord jéem nga ko ci. waaw joué naa si final Petit Gallé. d'accord loolu am na solo mais sama problème mooy. ba tey way yi. fi mu la ganesee defe naa ni Géejawaay la du Pikine. dëgg la léegi mu ganesee la Géejawaay.
nga koy defee géejowaay géejowaay am ay artistes maa ngi leen fay nuyu ñi nga xamante ne nii fa nañu juddoo ak ñi nga xamante ne nii dañoo ñëw géejowaay dafa liggéey bu am solo maa ngi leen nuyu de passage léegi nan nga mën a ànd ak ñoom di liggéey ci musique ci géejowaay posé wul problème ci yow wala waaw posé na problème parce que géejowaay am na ñoo xam ne ñoom fi jiitu trop parce que début bi métti woon na parce que man nekku woon sax man dong mais groupe laa nekkoon groupe bi moo tuddoon Ndoumbelane voilà on était 4 donc bu groupe bi amee éclatement parce que maa créé si laa jëlee turu Ndoumbelane collé ko Khalifa nga jël Khalifa Ndoumbelane parce que Khalifa sama tur la d'accord mooy Babacar boo ko collé mooy Khalifa léegi nga jël Khalifa bi teg ci Ndoumbelane loolu dafa fees kon loolu moo ko indi groupe la woon mais lan moo tax groupe bi tas frère waaw peut-être dama ne ma benn jamono idée yi bokkul parce que ba léegi samay frère la maa leen nuyu ku si mel ni Iblo Khalil président maa leen ziar bu wér ay artistes ay ndaanaan lañ de xam naa dinañ la seet si yow tamit ay ndaanaan lañ da ngeen dem ba ci biir idée yi bokkul voilà donc li ngeen di waxtaanee pour ngeen juboo dafay xaw a di compliqué muy am ay problème yu ndaw voilà après nga toog sa kër ni pourquoi pas ma ber sama yëfu bopp xoolaat parce que man tamit sama musique dafa diverse man diversité la quoi boo xoolee acoustique bi voilà départ bi nga beree sa yoonu bopp méttiwul ko foog waaw métti woon na trop day métti en 2017 parce que 2015 ñu ko créé 2017 lañu am problème ci biir créer sa yëfu bopp li tax ma laaj la lu tax métti na wala méttiwul da nga ciy dégg lu ne moom de beru na moom de dafa dijji ngaam wala dafa nangam dafay jéem a wan ne affaire bi moom la nangam léegi dafa am problème du bokk ak liggéey bi nga war a mën a liggéey léegi bi nga beroo di liggéey mu métti trop léegi-léegi ngay gis ay xeer ñuy sànni ay xeer loolu yëpp nan nga ko daan jànkoonte yàlla rek parce que xam ni àdduna bi voilà yàlla moo fi nekk mënut a ñàkk mënul moom rek du neen baatu ginnaaw voilà mënul ñàkk ci live bi yow sax da ngay dégg baatu ginnaaw waaw si mais après da ngay bind sa ginnaaw tant pis rek waaw parce que oto bi ci ak kanam la ñuy corné bi ci ginnaaw dañuy daal di bàyyi mi ngi noonu léegi bi nga jógee ci premier son bi après deuxième son bi nan la dikkee waaw parce que première bu baaxee rek da lay may fit parce que son boobu dem naa si Kédougou concert di nuyu sama frère Babou Touré voilà jàppale na ma trop di nuyu aussi sama frère borom Espagne Babou Touré ñu ngi koy nuyu de passage ba di ko nuyu ñu ngi koy jaalewaat di profité di ko jaalele waajuram bu góor suñu père Touré yàlla sa borom xaree ko àjjana ñi mu fa fekk ak ñi ko fay fekk yëpp am na solo Baba ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Lamine Touré di nuyu xale yi kër gi yëpp bàyyiwuñu kenn après moom it jàpp na ci combat bi gunge la voilà sama premier concert sax macha allah moo ko financé Kédougou ndeysaan vraiment sama clip yi ma def sax moom moo ko financé waaw da nga ciy gis da nga ci daal di gis njariñ daal seen diggante yéen ñaar d'accord ko santé loolu te moom sax jàppee ko dara parce que nee na ma lu ma bëgg rek bëgg na ko da koy def nii rek voilà tey su ma juumul kon mën naa ne def nga ay son yu bari voilà am naa son yu bari mais ci biir son yu bari am na benn son boo xamante ne nii dama ci dégg nga daal di mel ni lu ci laal Ndiaga Mbaye son bi nice lool waaw su ma juumul moom nga clip dëgg la moom laa clip léegi ni ñuy def rek rapidement auditeur ñi nga xamante ni mooy mbokki internet yi nga xamante ni ñooy safo DJ Mame saa su nekk di ko bàyyi xel émission bi nga xamante ni moo di émission bu mag bi seet si ma ki nga xamante ni moo di Khalifa Ndoumbelane tey moo ma seet si ci kër gi dañu koy daal di déglu mu wayal ñu son bi nga xamante ni nii laal na ci Ndiaga Mbaye son bi doon lu am solo léegi dañu koy teg nga toppal ñu si ñu xool son bi acca nañ déglu nañ dem rési déglu Joni sama bopp soxla wu ma weef lan nga ma def benn bés bu ma la gis rek du ma nekk seet naa ba seet soxna laa la bëgg a def nekkal la Wally Seck yow da nga fees dafa ëpp mi ngi turu yàlla na continuer ku ma xool si yow marama li ko bëgg amul demal nga toog dama doof si yow pare na gar ko jéem a yàq naa la off perpet nga ma tëj sa xol te bëgg ma rëcc man yàlla fa dee bëgg ma tudd sa mool da nga ma napp moom bee te demuñu géej def ni bagaay di la dosé Madame Bonheur la lay woowee man dama sadik ni may noobee man yàggatul ma seeti ton père woo ma téléphone allo ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone allo ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone allo ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone yo woo ma téléphone allo ça va je t'aime mi amour kenn ku xiif di dégg jat non ku boot bëgg rek xaji boobu sul kër sax du ko tere feeñ non yaa ma
togg fidèle nga si def ndaw ak lu mu miin su ko gisul dafay wéet yaay sama série boy xam nga bébé yow la loo yaay sama Sadio Baan sama luccu man de bul ma wiiri wiiri door bi dal na bal la giri he def ni bagage di la dosé madame bonheur la lay woowee man dama sadik ni may noobe man yàggatul ma seeti ton père woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone yo woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw bu gisul la mu min dana weet yaa may woo ma di la woo ndeysaan ndaw bu gisul la mu min dana weet yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw bu gisul la mu min dana weet yaa may woo ma di la woo ndeysaan ndaw bu gisul la mu min dana weet woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour woo ma téléphone yo woo ma téléphone allô ça va je t'aime mi amour ay ci bi ngi noonu merci beaucoup Khalifa Ndoumbelane ngeen déggoon noonu ci chanson boo xamante ni dafa extraordinaire macha allah frère yàlla na baat bi wér kontaan nañu mais son bi dama ciy gis nga composé ci ay artistes yoo xamante ni dañu jege dégg naa nga laal ci pekaay ñu nu teetawaay nga dugg ci sunu papa Ndiaga Mbaye yàlla na suuf woyof ci kawam mu am solo refrain bi doon loo xamante ni dafa am solo musique bi nan la dikkee frère voilà daf ni pagaay di la dosé. ca pagaay sama gaañ la. waaw ndeysaan daanaan la. voilà dafa baax. ñu ngi koy nuyu de passage ci benn anniversaire. ndeysaan Ibou mooy kii woom quoi vraiment. affaire boobu touché la voilà touché ma. tombé mu génnee benn son tuddee ko dosé. waaw bu la neexee dosé. voilà bu la neexee si loolu laa inspiré ma ne xaaral ma daanu ko si hommage. parce que geste bi. geste bi quoi man moom boo ma yaatalee rek. tey bu fekkoon da nga ñëw maanaam mu tëj porte yi. voilà amaana xel mi du dem foofu. noonu la demee nag mais automatiquement mu tijji porte yi rek. voilà nga ni du ma mën a def rek daal di am lu ma ko ci laalal. kontaan ci son bi sax posté na ko vraiment nice di ma encouragé tout le temps. ndeysaan nekk na ko baax noonu la dikkee mun naa storban di profité bu baax a baax di ko may suñu waajur bu góor Sori Jaabira di ko may bu baax a baax Binta Ba di ko may sunu maman la defe naa ne ñooñu ñooy say waajur waaye duma fàtte Awa Jaabi ñi ngi koy may bu baax a baax Gundo mi ngi ci biir lépp loo xamante ni tey seen frère bi def na ko ñi ngi leen koy bégalee bu baax waaye damay xuus noonu rek daal di xuus dem ba Espagne fekk fa Latifa chéri Papis di ko bégalee bu baax a baax Latifa chéri Papis kenn du yow ci man suma xarit nga suma jigéen nga yow lépp lu ma def Warkha TV rek damay am fierté daal di koy teg sa loxo ndax nag ba nga baaxee ba tey bono doomu Pikine nga mbaax gi dabu la yàlla na sa jàmm yàgg maa ngi lay kontaanee ay ca bu nu jugee foofu ñu gis ni yamatoo ci genre son yi rek for naa ci wéewu bay ñu ni Khalifa Ndoumbelane mën na toog jouer acoustique te day neex dëggantaan kon maanaam yow fu mu la mënti woo ci musique bi da ñuy wuyu effectivement mais loolu tamit Capo lan la taman ca biir wax bi ñu xuusee ci débat bi yaa ngi naan ma maam musique man daw ma wuti ko moom moo ma wut si dëggantaan lan la musique mën a wut see rek idée yooyu yëpp daal di mën a nekk ci yow waaw parce que dama ko daan déglu bu yàgg da nga daan get voilà idée bu bees di ko bàyyi xel so jam dong voilà aussi grand frère ngaa ko blende borom géejawaay nekkam ñoo xam te ne mel nañu fit daal parce que daana leen déglu bu yàgg voilà kon loolu moo ñu poussé ba ñu gën a am fit ci loolu moo la dooleel kon tey su ma la doon laaj kan moo la jàngal musique lan nga may wax mun naa ne sama bopp kenn jàngalu la waaw kenn jàngalu ma ko amul kenn koo xamante ni tey mën a taxaw ni Khalifa Ndoumbelane li nekk ci moom maa ko def non non amul non mos gisuma ko kon bi la musique bu wisee daal da nga dafa ñëw fekk si la automatiquement ak li nga xamante ni nii moo nekk ci yow ak ndimbalu yàlla sunu borom ngay song di daan yàlla na sa jàmm yàgg ñi ngi lay kontaanee léegi defe naa ni émission bi nag mi ngi nekk ci càppandaw gi ndax nag lii duuf ci nag bi xaju ci cin yi mais yow suma frère nga suma sañoon damay fanaanoo ak yow fii ci sama plateau ndax nag bi ma la woowee da nga bàyyi lépp ne ma frère dinaa la wuy si incha allah ñu def émission ba mu neex lan mooy projet yi
waaw projet yi instant bi ñu ngi waajal album ak sama label maa ngi leen di nuyu waa 48 cartel. 48 cartel. mi ngi nii. mooy label bi. label France la nekk. France macha allah mais dafa am ndaw Sénégal yi fi nekk. waaw waaw ñoo si signé. muy man Badou Dawaes Yaay Boy Rima ak Nabachou. ay ca 48 cartel mi ngi noonu ba mu fees. voilà ñu ngi leen di bëggee di jabaare ñu ngi leen di nuyu bu baax. ñu ngi leen di siyaar. donc album la ñuy waajal. album la ñuy waajal. waaw pourquoi pas parce que dama dégg nga naan. ci biir waxtaan bi dañuy waxtaan nga ne ma maam li ma denc moo ëpp li génn. looy xaar. waaw frère lii laay xaar. bu album bi génnee rek parce que dañuy génne clip day génn sax si vendredi bii nii. incha allah vendredi bii nii incha allah xam naa dinaa la ko jox. léegi clip bu génnee. voilà ban son ngay clip. voilà man moom pour l'instant sama projet man dama ko téye ba sama projet label génn ba pare. da nga bëgg a bàyyi ba sa projet label génn ba pare. su génnee ba daw. voilà nga doog a ñëw. parce que ñu ngi prévoir ay tournée nationale. d'accord pourquoi pas. voilà kon loolu bu jàllee pare pour moo bu jàll après nag ma nekk sama yëfu bopp. sànq ci biir wax dama dégg ñu wax ba nga tudd. Kédougou. Kédougou defe naa ni ñàkkul ni. ñu ngi lay gunge. ñàkkul ni bëgg nañ la am na fu ñu la teg. sa diggante Kédougou. lan la. su ma waxee Kédougou damay kontaan. parce que man Pikine laa juddoo. yaroo Guédiawaye. mais samay parents fa lañ juddoo. parce que sama sœur yi sax aw ak gundoo yëpp. mais ñun dañoo yaree si. voilà si culture quoi. waaw ci culture damay làq si nga frère ci ñoom trop lool am ci ñoom cofeel. voilà bu bëri sax. waaw parce que ci biir wax rek maa ngi gis saa yu nu waxee rek da nga ko ci dugal. kon ñoom it ñu ngi lay jàppale ci li nga nekk. bu baax si lépp nag vraiment chaque jour damay recevoir ay numéros yu bees yoo xam te ne vraiment xawma leen sax. di ma wax seen cofeel quoi. léegi avant ñuy tàggatoo dama bëgg. defe naa ni loolu su ma la ko ñaanee dégg ma ko may. rapidement nga defal ma benn acoustique boo xamante ni nii dafay fees. nga daal di koy may waa Warkha TV. kër gi moom defe naa ni ki ko moom Fatou Warkha Samb la tudd moom moo jël turam duppee ko këram kii féegoo ko ñun ci wàllum caméra gi mooy Mouhamed Samb waaw kii toog nii suñu wet moo di Jamil Bey moo féegoo ki nga xamante ne moo di Serigne Fallou borom naa am ak doo am léegi nag dañ lay bàyyi sëñ nga daal di ànd ak sëñ bi sëñ Fallou mu am nu mu doxal daal di dugg am nu mu doxal su ko defee rapidement rek après nga wayal ma acoustique lu neex en attendant ñuy tàggatoo. ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ñu gis chanson bi am solo lool ci xale bi waxuma dëgg sa diggante xale bi lan moo tax xale bi waxula dëgg. waaw ñun artiste dañu faral di waaye suñu bopp. dañuy waaye nit ñi. d'accord parce que ku ko dégg rek. voilà di si gis sa bopp. parce que yaakaar naa amul góor bu ñu taraay yaakaar naa ko. d'accord képp ku am relation rek. bon loolu la parfois nga gis jigéen bëgg ko. bëgg ko tey tax di ko defal lu ne. mais du gis loolu. d'accord gis leneen baal xam nga. di bàyyi nag ba lépp changé nag.
di bëgg a ñëwaat fekk nag c'est trop tard. mais li ma gis ci acoustique bi dafa mel ni ci album bi lay bëgg a bokk wala lii da nga ñëw rek laal ko ci Warkha TV wala. non day bokk sama album. day bokk ci album bi voilà mon album personnel voilà. ah d'accord day bokk sa album personnel loolu dama koy jël mi ngi noonu ñi nga xamante ni ki nga xamante ni moo di Khalifa Ndoumbelane moo teewoon tey fii ci kër gi Warkha TV émission bu mag bi seet si ma mu seet si ma ba tey dama waxoon rek laay wax lu la yar ak teggin mayu rek du la ko xañ frère tey boo ma doon wax kàddu gu mujj gi lan la. lan nga teg ci taawul bi frère kontaan rek si invitation vraiment. parce que am fi ay naanal ñoo fi ñaara ay naanal comme bu naan maa ngi gën a cuune. déggal déedéet bul wax loolu affaire bi nice na de affaire bi nice mi ngi nice. non bul wax loolu frère. non si yow sama xarit nga. voilà di nuyu waa Kédougou. di nuyu waa Guédiawaye Pikine. di nuyu sama famille ñoom sama bàjjen di ko jaale sama tonton bi gaañ. waaw di nuyu ñëpp daal képp ko bëgg Khalifa Ndoumbelane daal maa ngi lay nuyu bu baax a baax. di nuyu sama label di nuyu Fallou sama copain. Fallou. Barenzo Chico kay maa ngi nuyu su ma limee damay juum quoi. si boo limee rek da ngay juum parce que noonu la mais lu mënta ñàkk fa mu am il fallait que ngay citer ay tour sànq ñi ngi nekkoon ci kàddu gu mujj gi nga daal di wax projet yi expliqué nga projet yi expliqué nga fi nga bëgg a jëm expliqué nga ni tey album incha allah ci kàttanu yàlla war nga ko teg ci askan bi ñu xam li ngay liggéey lan la ndax ku ñàkk rek ci mim réew di nga jariñu waaye xam nga lan laa bëgg ñu tëjee ko nag carrément man ak yow Warkha TV dama bëgg nga laal ci lu am solo ndax nag émission bu mag baa ngi nii seet si ma kan moo koy def di jëma ngay suma xarit di suma frère dama lay bàyyi nga def benn acoustique rek Warkha TV nga may ko gaay may ko Mohamed may ko Jamil may ko Ndeye Fatou may ko ñëpp daal waa kër gi ok mi ngi noonu ñi ci profité bu baax a baax di tàggatoo góor ñu baax ñi di tàggu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi wuñu kenn lépp lu ñu fi def rek dañ koy tegaat ci loxo Latifa borom Espagne série Papis sama jigéen sama xarit waaye di ko may tamit ki nga xamante ni nii kenn du moom ci man sama xarit la sama lépp la muy Amina borom talibu sama chéri sama jigéen maa ngi la koy jagleel bu baax a baax di tàggu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw tàggu nañu ñëpp ak audit ñi nga xamante ni mooy mbokk internet yi nga xamante ni ñoo may safoo di ma ndamoo di ma tiitaroo lien bu ma partagé rek ñu daal di koy jël def ci li ci war maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ak beneen artiste fii ci plateau seet si ma ak DJ Mam du ay fo merci beaucoup Khalifa Ndoumbelane.